فوق البكاء على سادات أمواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جيليتي رواتي نمبوكي طالبي سيني مبوك والقصائد تيفي Makarimal-Akhlaq ñoo del suwat fi yi fasiyene yaata liggey bo xamne ko sombu te djiblu ci liggey ci Ahmad Bamba Khan ko su ci bir liggey bobe ko na xamne bi liggey bi tambay li jagna ñu don duggal ay video ak audio yo xamne ben djiblay kep lañ semon ñu mbollem jabot serigne mo xam talibi ak yeb lu xadi ñu gëna yaraaj jangalim ci Ahmad Bamba Khan ko su ci bi lool nak ñu fasiyene ci yok ay emission yo xamne émission am solo lay doon ci fane yépp nak té lepp ñu délawar ko ci liggéey cheikhna bam khadim so té bi ca jitu bék émission bo xamni mën nañu entretien lay doon entretien bi nak dañ koy amalañ bolem wa ko ci dubay mo xam serigne ci mo xam talibé mo xam jangkat yi mo xam bo am xel yu sel yépp ñu ñëwone nit kenn ku nekk dañ dem fekk la fa nga nekk jël la waxtan nañ ko ci ponk bi nga xamni ci nga nek ci liggey bi ñu nek muy liggey cheikhna bamba khadim rasoul ba tay it amana ben émission bo xamni émission reportage manam dañuy def reportage yo xamni mbolem nit événement buntam ta mu nek ci biir yoonu mourisi dañ la fek ba fi nga nek waxtan ak yow ci mbolem ci slay liggey bi mo xam di tambale gi mo xam ci jeexital bi lolé nak lepp ben djublu rek lañ ci am muy yaatal deug deug jangalem cheikhna cheikhna bamba khadim rasoul ndax gis nañ ndaw ñepp duñ lañ deggal serigne touba te serigne touba dafa xon ni ya yasub bil yani la tashhilu an al khuda wa bil hulul ishilu fastahilu bil hifz wa tilawa wa tanibu ma jara shaqa mune yeen ndaw ni bi len yitte wol len dul djub ak xam xam waye ci bi yitte goge lepp lu ci mata moktal na ngeen ko mokal ay lu ci mata nafa na ngeen ko nafa waye batay ci bi lool na ngeen moytu bepp jotay bo xamni jotay waye texedi la non jotay bo xamni dafa yoppo sa digeent ak sunu subhanahu wa ta'ala do fa yakonté ak lén ci digënté ak jaamu yalla yi mu ñi mëytu do itam bo lén fessu gitaay yoon motax ñun wa al qasaid tv Makarimal-Akhlaq ñu taxaw taxay bo xamni suñu té jëpp moy fexé ba gëna ndaw ci agri tej lén ci li nga xamné moy bëgg bëgg suñu tuwa té lolé nak dañ ci ibil suñu bu ñëpp bo lén talib suñu tuwa yi mo lén jankatu qasidi yi mo lén rajas kat yi waye mo lén conférencier yi ñun ci wo ñëpp di ñaan ñëpp abonné ci chaîne bi té ñu dayé ci tawfiq cheikhna ci am bamba hadim rasoul والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والزهد في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نص وشكر